Sëriñ Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall jox na Touba ca kanam fukki million ngir lan jëfe ndigal li sëriñ Mountakha Mbacké jox Touba ca kanam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la leen di liggéeyloo ci université bi ñu xayma ko ci juróom-ñaari milliards ñu ne bu ñu amee million nga murit bu kenn ku nekk joxe junni ak ñeenti téeméer day daal di doon juróom-ñaari milliards ñu defal sëriñ bi li mu bëgg ci université bi sëriñ Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall joxe fukki million ngir jëfe ndigal loolu boo ko xaymaa muy junniy nit ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ba des weccit juróom-ñetti téeméer mbokk yi ndax kat sëriñ Amdi Khady Fall nee na bépp ndigal bu jëm ci sëriñ Touba njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko war a def. Kanzul Kitab ci université bi sëriñ Amdi Khady Fall miiru université bi sëriñ Amdi Khady Fall. daara ja ca Mbàkke jël ñetti téeméeri ndongo ak ñaar fukk ak juróom-ñett sëriñ Amdi Khady Fall mu yëkkati fukki million jëfe ndigalal sëriñ Mountakha Mbacké ci Touba ca kanam. sëriñ Mountakha nee na képp ku sëriñ Touba nekk ci sa xol joxeel junni ak ñeenti téeméer.